Disactu TV, l'actualité et la sensibilisation en temps réel. Candidat. Mané, Sonko. Nit. Bo
bëggé réussir ci sa mission doone man la bay nit ñi né yow la man duma né man la nit ñi buñ né man la ma dégg lu ma la jël lén buñ né man la buñ né man la yow la man duma wax né man la yow la yow la yow la ya bari doole yow la ni ya bari doole ya bari doole ya mané sonko fi may tajé dafa am lima kilifa bi laaj ndax candidat la néna ko momu sama bop wa sa fen ñoom ak mom li ngeen wax lool la wax mënuma def sama bop candidat way fexé len fu solution wote ci bi wote bu ngeen dess ma ngeen fo len ma awal rek fofu lay aw dara ngeen def.